aoudu billah bismillah barke borom tuuba asalaamualeykum wa rahmatullah noo ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara gannaaw loolu yi seen naafila guddig tey di guddig ñaareel gi ci weeru koor Sëriñ Suhaybu Mbàkke nee na guddig ñaareel gi ci weeru koor ku ci julli juróom benni rakaa bu ci ne nga jàng faatiha benn yoon jàng inna a'taynaakal kawsar ba saar yu jeex fukki yoon ku def loolu dees na ko jéggal bàkkaaram yépp bala moo jóge fa mu ko doon defee te it dees na ko bindal tuyaabay junni xaj màkka ak junni umra ak yoolu ku saraxe junni dërëm mel na it ku seeti junni ñu wopp ak ku gunge junni néew ak ku jàng ab kaamil dees na ko ca bindal tuyaaba ju ëpp jaamu yàlla ak juróom-ñaar fukki at yàlla na nu ko yàlla man loo te nu def ko te def ko nam ko taamoo mu nangul nu ko fulal nu ko làqal ñu ko fu yàq yeggul barkeb Seexul Xadiim